saaru alxuraan bu ma ko wax mu wax ma aaye ba mujj ca saar ba xanaa loolu doy na waar. yéen a koy fekk en live ngeen koy am lii du vidéo boo xam ne monté nañ ko dara sëñ Ousmane. a'uudu billahi mina shaytaani rajiim fatiha. wala daalin amin. baqara. fansurna ala alqawmi alkaafiriin. ali imran. wattaqullaha la'allakum tuflihun. nisa. allah bi kulli shay'in alim. maida. wa huwa ala kulli shay'in qadir. ngir yàlla ñu jéem a téye sunu bopp tuuti rek parce que pareeguma ak moom bu leen yaakamti déglu leen baax mu ñu na ñëpp déglu ñu def ko mu gën a diib déglu leen baax bu leen neexee ngeen di bi kaamil yi acca ñu tàmbaliwaat fatiha. wala daalin amin. baqara. fansurna ala alqawmi alkaafiriin. ali imran. wattaqullaha la'allakum tuflihun. nisa. wallahu bi kulli shay'in alim. maida. wa huwa ala kulli shay'in qadir. an'am. wa innahu laghafurur rahim. a'raf. walaw yasjudun. anfal. inna allah bi kulli shay'in alim. tawba. wa huwa rabbul arshil azim. yunus. wa huwa khayrul hakimin. hud. wa ma rabbuka bi ghafilin amma yusuf. ta'malun. wa man indahu Ra'd. daru intiqamin. ibrahim. raab. wa man indahu ilmul kitab. Ibrahim. وليتذكر أولو الألباب. Hijr. واعبدوا ربك حتى يأتيك Nahl. والذين هم مسلمون. Isra. وكبروا تكبيرا. kahf. ولا يشرك بعبادة ربك Maryam. أو تسمعوا ركزا. taha. فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. anbiya. وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. allahu akbar. allahu akbar. Allahu akbar. mbokk yi kii lañ njëkk a gis ci àdduna nga koy tegal muy déglu kuy jàng mu ni bismillahi rahmaani rahim mu wax la ban saar la war a jàng xanaa loolu doy na waar seetaan leen tey du ma bës ndax su ma bësee sax mën nañ ni dañ koo déggoo keneen laay jox mu bës Seydina Omar am bësal déedéet bësal xoolal saar bu la neex nga bës jige si ba tuuti dugal tuuti acca bësal de déglu leen caméraman yi bu mënee jël ñu xool caméraman yi mën nañoo jël ñu xool. voilà faaw ngeen déglu tuuti pour moom mu mën a dégg ah Ousmane waaw. déglul acca su waxee bismillahi rahmaani rahim rek tàmbaleel saar bi dégg nga waaw. ñu dem xoolal déglu bu baax xaaral tuuti Seydina bii la jël bismillahi rahmani rahim. Suratu Nisa. def leen daal taxaw leen rek. leeragu leen ba xam nisaa yi la wala déet dañuy nisaa yi rek ñu déglu ba xam moom la wala déet ñu ñeen ñëpp xam ngeen nisaa yi fu mu tàmbalee يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة déglu leen وخلق منها زوجها. macha allah sëñ Ousmane déglul bu baax يا أيها mooy yéen gisagu leen dara di def leen ndànk rek njaase ju bësal fu la neex sëñ njaase am bësal ma fenn bësal rek benn jëlal bii acca بسم الله الرحمن أنعم. الرحيم. سورة الأنعام. nee na suratul an'am la suratul an'am ban aaya la tàmbalee الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض. macha allah déglu leen ba xam noonu lay tàmbaleem déet الحمد لله الذي خلق السماوات. da ngeen a yaakaar ne soxna yi tamit duñ bës dañuy bës ni ñëpp waaw bës leen ni ñëpp soxna ki ndege yaay bës aja soxna jaara bësal fu la neex faral benn rek bës moom ndeysaan daa jooy ba xamatul fu muy taxaw aja ndeysaan بسم الله أنفال. الرحمن. أنفال. سورة الأنفال. nee na suratul anfal la suratul anfal fan la tàmbalee يسألونك عن الأنفال. jeexee fan anfal ban sa aaya la jeexee anfal ban aaya moo ci mujj mooy jeex waaw والله بكل شيء عليم. baraatul moo ci topp ñëpp xam nañ lool nee na nag anfal la diglu leen إن الله الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال. lii nationalité yëpp dañ kaa war a gis Sénégal wàcceel leen fi xéewal macha allah. ana ñu gisul woon Seexu Sërif rëccu leen ko de kii moom amul naan dañ koo répéteel xoolal diglu leen بسم الله الرحمن سورة يونس. nee na sóoratu Yunus la Yunus. sóoratu Yunus ban aaya la tàmbale ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم. allahu akbar diglu leen ko baax ba xam noonu la ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم بسم الله الرحمن سورة الرحيم
Yuusuf. nee na sooratu Yuusuf la fu mu tàmbalee. alif laam miim. alif laam miim. alif laam raa. alif laam ra. tilka ayatul kitaabi. sooratu Yuusuf. alif laam ra. alif laam raa. tilka ayatul kitaabil mubiin. macha allah tilka ayatul kitaabil mubiin. macha allah dégg ngeen baax. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين Allahu akbar. mbokk yi Serigne Ousmane ci ay secondes yu néew mën na la cee limal saaru alxuraan